mbokku daara ji mboolem waaxul mu biin ñëpp ñu ngi jaare ñëpp di màggal ñëpp di bëggee kullu rijaalu la kàddu gi dañ koy tënk rek ci kilifa jeetaay bi di Cheikh Mouhamadul Amin di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fii loolu te wér ndax bu fi yàggee nuñ koy waxee lépp dina leer maanaam nammel gi lenn la muy jàkkaarloo bi ndaje bi nga xamante ne njaboot gi daje nañ ñu jàkkaarloo ku nekk maanaam am mbégte ci sa morom loolu lu am solo la bu ko defee maanaam li ñuy dajale fii ci daaru ñëpp xam nañ ko ndax tey wax naa ne li ëpp ci mbooloo bi xamuñ Cheikh Moussa ci jëmm mais daje nañ ak Cheikh Moussa ci maqaama ci ban jëmm ci jëmm ji di Cheikh Mouhamadul Amin kon tey maqaama boobu noonu moo waral ñu doxee maqaama boobu noonu ci gox yépp ba bés bii ñu jëmmal ko ñu am mbégte ak kontaante pour teew fii mais buñ fi teewee teewuñ fii ngir am lenn lu ñuy sàkku muy xam-xam ba leneen kóllëre la rek goo xamante ne bu amee kër mu nekk kër goo xamante ne amaana boo fa duggee yow nga yëg sa bopp loolu day am solo pour nga teew foofu noonu feeñal seede ki nga xamante ne tey moo taal loolu ndax dañoo faral di wax ne wa ma shahidna illa bima alimna lépp lu waay di seede na nekk lu ko leer te tey Cheikh Moussa ñun ñoo ko mën a seede ndax la nga xamante ne moom la woote muy gis yàlla ñun ñoo ko gis mën ko seede mais ñi nga xamante ne gisuñu yàlla te nekk ci dëkk bi mbaa ci tund gi ñoom mënuñu seede Cheikh Moussa kon bu ñu defee maas jóge ci ay gox yu fasantikoo daje fii seede googu rek moo ko waral benn fan la bu ma tey dañuy delluwaat ci gox yi continuer waat mission bi nga xamante ne ak Kassa mu ñu taxawat ci kaw suuf kon Cheikh Mouhamadou Lamine ni nga ko nammee rek la mooy lan mooy booloo nag damay faral di wax ne du ndaje gi rek mais xol yi avant tout parce que buñ fi dayee te xol yi neexoowuñu maanaam xoolante bi gis na ko ay catal di ci am ay yeneen di ci am noo du dëgg mais bu ñu dajee rek maanaam dañoo war a xoolante ku nekk gis na ko sar ci sa moroom béggee sa moroom ndax loolu mooy tax mu yaatu ndax yaatal googu noonu moo ñu war ñu ñëpp tey ak lu mën a xew coow li lu mu bëri waaye ku nekk xame nga sa baay mbooloo lu mu bëri loo dof sa baay bu nekkee ci mbool bi xame nga ko
doo ko jaawale. xam nga lay mbir mi ni ñuy def nag ba sax ci loolu ba sax ci dëgg googu noonu ba doon bàyyi joodu noonu ndax ala wala du siru ab bi ñuy def ba doon bàyyi gay mooy solo gi loolu nag bokkul ak yëg bi ngay yëg ne jërëjëfee bàyyi gay dëgg la de mais da nga koy kàddu da nga koy doxee mais da nga koy jëfee ndax ñett yooyu noonu mooy tax maqaama mat ci jaam bi mais buñ koy kàddu te doxewuñ ko jëfewuñ ko bu boobaa dina manqué. sànq rek damay waxtaan fële ma ne dañu toll ci jamono boo xamante ne kilifa dafa xaw a tumaranke tey képp koo xamante ne xamal nañ la yàlla xam nga ne ki la xamal yàlla kooku sa kilifa la mais nag lay problème bi ndax nangu nga mu yilif la ndax diw sama kilifa la te nangu woo mu yilif la daanaka njëriñ du fa am ndax dañ ne yoonu góor ñi la yoon la boo xamante ne jëfe ndigal la bàyyi tere kon la la ciy dimbale mooy nangu ñu yilif la kilifteef nag sa kilifa doo mos a màgg ci moom sa kilifa lay doon boo demee ba bi jaaw sax kooku sa kilifa lay doon ndax maqaama la boo xamante ne maqaama biir la du biti mais bu ñu demee ba loolu noonu tumaranke maanaam il faut yee salaat am il faut ñu gën a yee salaat mbir yi li nga xamante ne moom la Cheikh Omar doon junju di ko kii ci ruq yi mais loolu noonu lu am la dafa wér de nañu gën a yeesalaat dañu gën a yeesalaat dañu gën a bëggante nañu gën a bëggante nañu gën a dimbalante dafa am loo xamante ne moo jiitu loolu jiitu nag loolu mooy mbir mi dafa am lu ñu dab nag li ñu dab loolu noonu buñ ci teg bët mais li nga xamante mooy cosaan bi nañu ku nekk na nga sàmm loolu ku ci nekk la ñuy defoon ci yow ba nga yëg ko benn jërëjëfee Baye Gueye sàmmal loolu bés bu ne fi kulu màkkaan boo weetee gorel boo weetil koo gorel feeñuwaay bi du toujours nga koy gis jëmm ji mais saa su ne waxtu mu ne inaa laa maanaam mu ngi ànd ak yow kon gëm te wóolu la bu ko sikki saka ci sa xel bu ko ci saka sa xol parce que bis boo ko sikki sakaay sa xel mbaa sa xol nga ñàkk dem koy faral di wax ma ne sang yërëmal ñëpp njaboot gi yaatu na njaboot nga macha allah mais yërëmal ñëpp ndimbalal ñëpp ndax mbir mi moo xaw a doy waar pays bi moo diis pays bi du lu yomb de buñ demee ba jamono ñuy xool kilifa dina daa bëgg lu yomb dafa day war di xam nga dafay am lu bari loo xamante ne maanaam boo ci doxee rek maanaam da ngay jàngat dañuy jàngat lu bari kilifa attan na lépp mais yow mi nga xamante yaay sakkukat bul mosa fàtte ne la ngay sakku la nga am la fa des moo ëpp yàlla amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem amaana jaam bi kay mooy am fu mu yemale boppam ne fii laa yem mais bés bu ne waxtu bu ne la nga amoon ci yàlla bu dee yaa ngi sàmm kóllëre googu noonu nekk ci dëgg googu noonu ak njub googu noonu amul sikk ne saa su ne waxtu bu ne mën nga yokku ci bërëb boobule
pas-pas ak ite boobu rek moo ñu war ndaje gi amaana da doon ëpp nii da doon ëpp nii tey ñun ñëpp xam nañ ko danaan gën a yaatu nii te ñi fi doon toog ñëpp ñu ngi biir daaru kon wéy la problème lan mooy problème bi kon day am solo ñu def point boobu noonu maanaam ñu càmbar ko ndax loolu lu am solo la mais bu ñu bàyyee rek mu jàll lu ñëw rek ñu bàyyi mu jàll dañuy dem ba ci kanam non après day métti pour yeesalaat ko te bari na ci biir ñoo xamante ne xam nañ liy problème bi lan la kon li am solo mooy buñ ko ngun nguni nañu saafante gën a waxtaan gën a dimbalante ndax lan rek moo fi nekk magu taalibe ak raku taalibe te dañuy faral di wax ne magu taalibe yërmal sa ndaw taalibe bi mais ndaw taalibe bi ormalal sa mag mais loolu bu amatul ci mbooloo tasaaroo mooy am ngoyo ngoy day booti doomam kon ànd googu noonu il faut mu am il faut ñu nangu toppalante il faut ñu nangulante cër yi Cheikh Mamadou Lamine doon naan lu mu doon ba pare kenn mënu ko yokk kenn mënu ko wàññi ñun yooyu yokkoo ci moom kon pourquoi pas ñun ñu def lu ñu war am na lu bari loo xamante ne doom moo ciy noppal waajuram et ay mag lañ ñaar fukki at ku ko def ci pays suñu borom nekkatoo ndaw kon am na lu bari loo xamante ne mboobu yi ngeeweewu yi kookoriko yi loolu dafa war a jeex fi ñu toll ci jamono li nekk suñu kanam dafa bari pourquoi pas ñu dindi li kiraay ñu sànni ko fële ànd dox dem man benn kàddu rek moo may faral ci moom mooy kàddu nga xamante ne ndeysaan am nañ jamono ñu toog mu tëdd di fuddum ma ñëw ne ko waa sang lan la mu ne ma waaye si na damaa xaw tawat ma ne ko waa tawat lan mu ne sama tawat daal mooy dama namu jaam ñëpp xam yàlla ma ne waa ji moom daf ñuy rukku de jaam ñëpp xam yàlla te tey ñun xam ne yàlla lu ñu xam ni leer nañu te ku ci nekk boo demee ci gox ba nga dëkk maanaam la la wër yépp lu ci ëpp xamuñ yàlla tey ñoom moom mënu leen jote mais mën na leen jote ci yow ma ne kon ñun am na lu ñu war ci laa ne kon nañu takk ndig yi saafantek jaamu yàlla yi ndax loolu mooy dëgg de tey daj na kap ma xamam daj na kap fépp mais nag maanaam tey éco bi laa wax éco Cheikh Mamadou Lamine Gueye fu mu yegg tey liggéey bi waroon na dépasser foofu liggéeyam waroon na dépasser foofu mais nag bu dee ku nekk dafa la war day am fu manqué kon ku ci nekk xamal la war nga def ko bañ ci xool ma Demba bañ ci xool ma Samba mais yàlla responsabilité la bés bu ñu demee ba xam yàlla te mënuñ jël suñu responsabilité bu ñu toogee ak moom mel ne ay ginaar mais lan la yàllay jaam ñi la yàllay jaam ñi la loolu noonu ku nekk yëg nga ko kon boo génnee ma xama boobu doxe ko
pas-pas boobu noonu ak ite googu noonu buñ ko defee moom bu tëddee day dalgu kilifa am na lu bari loo xamante sax waru ko yëg parce que da koy sonal am na loo xamante ne day xaw sama diggante ak imam Cheikh Chérif Ba bi fekke ko non moom waru sax jotti lu père loolu père waru ko yëg loolu Cheikh Chérif Ba bi war na ko mën a régler ñu àndaat dox ah nous sommes des frères lu ñu mënul régler suñu biir dafa am mais pourquoi ñu gisoo ko am na kàddu yoo xam ne kilifa ko waru ko jot da nga koy sonal kon nañ dox suñu biir lijjanti mbir mi li ñu waaj jox leer nañu ñun xam nañ ko mu doon de xam nañ ko bu wér mbaa xam nañ ci moom bokk ndax kenn mënu ko xam lépp gis na ko yàlla jaam ñi rek kenn mënu ko xam lépp mais nag am na lu ñuy borom bi xamal ci moom fekke nañ dëmb fekke nañ tey te ñu ngi ñaan suñu borom fekke suba mu teel ñu ruubi ci jëmm ji rek ndax xam nañ ne am na loo xamante moom duñ ko sikki sàkk ci moom ñun loolu yëg xam nañ ko borom jamono la nu ko neex mel kon nañ dox dem sang ñaanal la ñëpp xoolal tegal ñëpp bët da ngaa njaboote macha allah loolu la yàlla def mais nañu gën a takkaat laxasaay yi du daaru bi occasion la rek pour ñu mën a am lu ñu feeñal mais dund gi waaw du benn fan du ñaari fan te ay jeunes lañ li nekk suñu kanam dafa bëri kon bu ñu perdre suñu temps ci ay yu bëri lépp lu la bëgg a tardel ci pays bii teg ko ne la te dox te dem man de li may wax benn jëmm moo ma jaaxal ci kaw suuf benn jëmm mooy ki nga xamante ne tey bu ma tey woon ba ngooy ci mbir moom rek moo mën a ngaan ma ba muy Cheikh Mamadou Lamine Gueye samay soxna yi sax dañ ma koy wax de boo xam ne yow moom bàyyi Gueye kese moo mën a wax nga bàyyi xamul tax noo kilifa mënul ñàkk tumarank wuñ kilifa déedéet dañ ko am te doy nañu te doyloo nañ ko ci saayir ak ci baatin te saayir tan fuñ ko woo muuy baatin tan fuñ ko woo muuyuñu loolu nag dañ ciy sant bu baax a baax toujours dañu am fierté di ko bëggee waxuma la moom de mais lu mu jur rek moo ko gisee dama koy bëggee lu mu jur rek moo ko gisee dama koy bëggee ndax moom gisa ko moo mooy def mbégte ko woon ci loolu nag laa wax ne amaana jagle la waaw kon sang bi kàddu gi dëgg dañoo ñëwoon rek ngir ziyaar ngir gën a yeesalaat ànd googu noonu gën a yeesalaat ci maxama boobu noonu tey nga xamante ne tey lépp luñ ci mën yow la ngir yëg nañ ànd gi ñu ànd ak yow ku ko yëgul it ñu yëg nañ ko
tiituñu jàquñu ragaluñu jaaxlewuñu déedéet dara yéemuñu ci kaw suuf dara yéemuñu dañu ormal ñëpp nag dañu ormal ñëpp mais benn kilifa laa am ci kaw suuf Cheikh Sidna Alioune Diouf bu Baye Gueye faxat keneen mënu ma yilif ku dul Baye Gueye loolu la yàlla dogal di wutuma ko ama ne moom la soob mu lonk ma gis na ko waaw gisoo ne ma acca kaay liggéeyal ma ah laa xawla wala quwwata illa billah ndërëm kattan ndërëm pexe lépp lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole loolu moo tax ñun Baye Gueye yéen yëngoo ku ñu bañ Baye Gueye ku ñu bëgg Baye Gueye waaw ñun mba xam boobu la ñuy doxee fu ñu nekk gis nga bu présenté wu suñu kanam Baye Gueye bu sotti la ñuy taxawee bu wér a wér a wér a wér dañuy sant gërëm non am xam-xam bi am nañ ko sol nañu bu ñu fees xamal nañu yàlla yar nañu fu ñu war a yaree fere nañ fu ñu war a fere waaye kon lu ñuy direekuti waruñu direeku nañu jóg ca kaw duñu direeku fenn fi ñu teg xam nañ ko de fi ñu teg xam nañ ko amul fenn foo xamante ne tey gis na ko ñu ngi fay xool di xemem lenn kër Cheikh Moussa laa wax amul lu ñuy xool ah saafante nañ ñu bëri nag kilifa yu bëri gis na ko mais nag desaan doy nga ñu jawrin Cheikh Chérif ñu ngi leen di bëgge bu baax Cheikh Omar Baye Chérif Ba waaw kóllëre rek orma kóllëre gi orma gi na sax dañ ko saxal bu saxee dundu jàmm rek salaam rek loolu islam de du leneen de kon ñu ngi gàttal foofu kàddu yi di wax ne déwénati